Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. xam ngeen toilette publique du benn conteneur bu ngay dem jënd Chine ñu ne mu ngi jar 4000 euros waaw yow loolu doo ko transporter loolu su ñëwee ba Sénégal doo ko dédouaner loolu su ñëwee Sénégal du yëg ci ay camion duñ ko yóbbu ci ay bërëb toilette yooyu du am ay branchement électricité du am ay branchement eau waaw loolu ku koy fay man ma koy fay man commandé wu ma ko mairie de Dakar da ko commandé. Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. day man ko la wadd rek nag ay douze yaa ngi oyo yo ay waay ay ndànk ay pourtant même amoo foo cap xoola lii mooy douze 10 millions yi ndono douze yi gis nga ko douze yi la maakam day douze mi defaro parce que fii ñetti capp la benn ñaar ñapp 2 capp 3 capp nga dima lii mooy douze capp douze fukki millions yaay deni Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. maanaam lii nag war naa jommal ko ne moom ñaari nit benn capp ñaari capp man damaa xam 10 millions man 10 millions bu ma ko jox ci kër gu baax ñu defal si lii 10 millions ah mais nag 12 moo jaay xale de billaay wallaay 12 yee jaay xale Ibrahima Gueye ngay leeri 12 yee ka jaay parce que 12 yaa ngi 12 yee def effet dëkk bi yëpp instant yi 12 yi la ñuy tudd 12 yi 10 millions yi 12 yi de Ibrahima Gueye ngay leeri moom la gars yi 12 yi capal ne waaw Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. saaga dama ne la Ouzin dama lay wax tuuti ci lu mairie di demee mairie jëndul ay toilettes demul du Barthélémy Dias mu dem ñu waxaale ay toilettes ba jënd ko 10 millions non c'est un marché la bu ñu lancé am entreprise bu ko gagné noonu la règlement de mairie di demee entreprise bi bu gagné ba pare DCMP muy direction centrale des marchés publics moo koy autorisé te loolu démembrement état la. Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. li ma jaax xanaa bi moom daa am géej ba biyaay bi moo ma jaax mooy biyaay fay benn jëlal ma kay rek rek may envoyé bu 12 millions yi automatique la 12 bi lay defal da ñëw rek topp yow concentré yow kay dama ndax xanaa fi mooy biyaay bi mais ñoo nangu ne 12 série 12 la ngir yàlla war a mais dafa am jiji laaj léegi jigi moom laa koy leeral daf ne waaw nañ ko laajal ba xam duus yi moo lay laab wala waaw moo lay laab automatique la te man gisuma fu mu gas son fii affaire bi fu muy dem est-ce que du am ku koy këf ah Barthélémy Dias est-ce que doo wàllu di ñu ko nëbb saa waa ji wax ñu ko doon gars yi déglu leen vidéo bi. xoola capp yaa ngi nii waa léegi ñaari capp bu ñuy capp yow ñii dañuy dend wala moo ma jaaxal capp fii am ku capp na le cappal ma xool cappal waaye defuñu dara nag waa sëñ bi kii yab nañu de waa ñaari bi nan lañuy duggee cappandoo non kii moo yabaate lekk kay dëgg la rek dëgg kii non malaa kam dëgg jur bi maa ngi doon xam non kii rapport jàpp ko de deux capp rapport jàpp ko de mais yow nag pourtant mu capp nga direct nga ko def lii mooy si Dakar duusi 10 millions yaa ngi fukki million li du sutura déet man li ma jaaxal moom mooy naka la ñaari nit di dugg kii capp nii kii capp nii booy maa ngi yër sa baay da jox ma sa bala googu mu dëkk sa moroom yi bàyyi cupp ngay yër lu tax ngeen réew xanaa booy bay naa géy la lu tax ngeen réew non Abbas kay nag moom dëgg ne